sama ànd ak Sonko yoonu làmb ñëw si. léegi nag Sénégalais yi kii ci làmb la yaakaar ci làmb lay fay këram ci làmb la waree tabax ay immeuble xale la kooku ni ko neex mu def xool di ko neex mu baax xool di ko neex mu ko noonu làmb ak loolu bokk tëggal ko combat am na nit ñi bëgg ko Sénégal yi bëgg nañ ak bi amul solo lépp day jeex Macky Sall day wàcc incha allah teel na ñëw Sonko lii lay def yàlla na def yàlla na am génn ci jàmm ak salaam àdduna amul solo tëggal ko combat mu bëre doo mën a bëre. waaw xale la te mi ngi entraîné. waaw mi ngi entraîné chaque jour. si woo xool ak si woo ñëpp man ko lay xaar bu ma combat lay xaar da nga ko ko. te daa doon ko bëgg nit ñi xam tamit dañ ko bëgg nit ñi dañ ko bëgg. parce que tëggal ko la xaar wala boog ma dina ko combat ba. waaw mbooloo la ñuy wër te am na mbooloo. am na xew bi. am na xoral bi. am na jantal bi. am na physique bi am na entraînement bi te xale la gamay la. 97 la.